bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Académie Tasawuf maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangul sunu koor nangul leen seen koor di nuyu mboolem ñi nga xam ne rek tafsir bi mi ngi agsi ci ñoom. dellusiwaat nañ ci seen darsu tafsir kon ñu ngi woon ci suuratu tahrim amoon nañ ci ñetti aaya tey ñu war a doore ci ñeenteelu aaya bi. bismillahi rahmaani rahim. sunu borom tabaraka wa taala wax ne in tatuuba ila llahi faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna allaha huwa mawlaahu wa jibrilu wa saalihu almuminin walmalaikatu ba'da zalika zahirun. sunu borom ne in tatuuba ila llah ñoo wax ne day digal ki nga xam ne moom moo di Hafsa ak Aïsa ñu tuub dellu ci yàlla. day digal day soññ Hafsa ak Aïsa ngir ñu tuub dellu ci yàlla ndax faqat saxat xulubukuma faqat saxat maanaam jeng na xulubukuma seeni xol. nan la seeni xol jenge mooy seen bëgg-bëgg wuuteeg bëgg-bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. bëgg-bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy la ko yàlla daganalal te mooy jéebéeram boobu mu jëfandikoo ko. ñoom nag lañ bëggoon ñoom mooy mu bàyyi ko te loola dëppoowut ak bëgg-bëgg yonent bi te dëppoowut ak li nga xam ne moom la ko yàlla daganal. waaw loola nag la ñu wax ne maanaam mooy seen jengu xool googu yàlla di leen wax fii. loola nag ñoom bi nga xamee ne yàlla dafa dogal jubluwuñ ko nga xam ne moom moo di Maria dañoo wax ne dañoo def loo xam ne dafa mel ne complot te muy Hafsa ak Aïsa kenn ku ci nekk ñu waxtaan saa bu yonent bi alayhi salaatu salaam jógee ci Maria rek bu agsee ñu xamal ko ne ko am na looy xeeñ bu demee ca kale itam mu ne am na looy xeeñ te loolu nag yonent bi dafa bokkoon ci ak mbañam mooy lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu xel bu naqari. waaw kon nag bu dee saa bu jógee ci Maria dem ci Aïsa xamal ko ne ko dafa am looy xeeñ bu demee ci Hafsa itam wax ko loolu bu yàggee loolu yonent bi mën naa sax nag mu la defal far bàyyi Maria ndax ginnaaw bu demee ci Maria rek lañ koy wax ne loolu lañ fekk loolu lépp nag ci liñ ñettali mooy dañ koo def ngir complot ngir bëgg rek mu bàyyi Maria bañ a demati ci moom ak yéen demee. loola tax sunu borom tabaraka wa taala wax na leen ne leen wa in tazahara alayhi su fekkee ne da ngeen koo sot yow Hafsa yaa ki nga xamante ni mooy Aïsa da ngeen koo sot di ko complot day fa inna allaha huwa mawlaahu yàlla day mooy kilifaam te moo koy dimbali wa jibrilu ak jibril wa saalihul muminin ak Abu Bakar ak Omar. boo demee ci tafsirul Jalaalayni saalihul muminin daf ko firee Abu Bakar ak Omar. ba tey itam saalihul muminin am na ñoo xam ne moom mooy Seydina Ali radiyallahu taala anhu. saalihul muminin itam am na ci ñoo xam ne tamit dañ ko firee as-sahabatul kiram. waaw wa saalihul muminin wal malaikatu ak malaayika yi ba tey dañuy doon ñoo xamante ni dañuy méngoo ki nga xam ne moom mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam boobu boobaa ànd ak moom. waaw moo tax mu ne wal malaikatu malaayika tamit ba de zalik gannaaw loolu zahirun dañuy doon ñoo xam ne tamit dañuy sot la yonente bi dañuy ànd ak moom méngoog moom di ko dimbali. waaw kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla moom la faral, jibril moom la faral, saalihul muminin moom lañ faral, malaayika yi tamit moom lañ faral. waaw képp koo xam ne nag da ngaa dëkk ku mel nii nag koo xamante ni moom la yàlla faral, saalihul muminin ndax faral ko, jibril faral ko, malaayika yi tamit faral ko, kooko day ku ko dëkk ba muy tuut doo ci am ndam. waaw
war mu ne leen wa in tazahara alayhi su fekkee ne da ngeen koo sot di ko kompaloo fa inna allah huwa mawlaahu wa jibrilu wa saalihul muminin wal malaikatu ba'da zalika zahirun mu ne asa rabbuhu amaana boromam moom yonent bi in tallaqakunna bu leen fase yéen soxnaam yii muy Xafsa ak Aysa amaana yàlla kon an yubdilahu mu wotteel ko azwaajan ay soxna yoo xam ne xayran minkunna ñoo leen di gën maanaam bu leen yaakaar mukk ne bu ngeen tàggoog yonent bu yonent bi tàggoog yéen dootul amati ku mel ni yéen déedéet waaw bu tàggoog yéen fase leen day yàlla dana ko wutalaat yeneen soxna yoo xam ne ñoo leen di gën foofu yoo xam ne muslimaatin ñu saxal ak jullit la ñuy doon ay jullit la ñuy doon de mu'minaatin ñu am ixlaas la ñuy doon ci seenu jullit waaw muslim mooy koo xam ne déclaré na ak jullit mu'min nag mooy koo xamante ni lam déclaré dëppoo nag la nekk ci xolam waaw yàlla nee na ko danaa bu fekkee ne ma nee na leen su fekkee ne seetaan ngeen ba mu tàggu ngeen de danaa ko wutal soxna yoo xam ne ñoo leen di gën te ñooñu ay jullit la ñuy doon ñu gëm yàlla la ñuy doon waaye qaanitaatin ñuy topp yàlla la ñuy doon ñoo xam ne tamit dañuy topp seeni borom kër taa'ibaatin ay tuubkat la ñuy doon ñu mën a tuub la ñuy doon dañuy tuub di dellu ci seen borom tabaaraka wa taala fuñ toll aabidaatin ay jaamukat yàlla la ñuy doon soxna yooya saa'ihaatin dañuy doon ñoo xam ne itam dañuy tukki di ànd ak seeni borom kër di def li nga xamante ni moom mooy gàddaay waaye ku mel ne ki nga xamante ne moom mooy Abdullah ibn Abbas firé na ko saa'ihaat firé na ko li nga xamante ni moom mooy saa'imaat mooy ay woorkat la ñuy doon waaw nee na sayyibaatin jigéen ñooñu tamit ña nga xam ne yàlla dana leen ko remplacer dana ko remplacer yonente bi bu ngeen fi jógee bu tàqaliko yéen sayyibaatin am na ci ñoo xamante ne ay jeeg la ñuy doon wa abkaaran am na ci ñoo xam ne tamit maanaam ay xëj la ñuy doon xëj nag buñ ko waxee mooy jigéen joo xam ne ak ndawam dañagul kooku mooy xëj jànq kon yàlla mi ngi wax ak ñi nga xamante ne ñooy soxna yonente bi alayhi salaatu wasalaam xamal leen ne leen ba yeboo ngeen jéem koo sëyal sëy bu rafet rek ndax bis bu tàggoog yéen tamit danaa ko wutal yeneen soxna yoo xam ne soxna yooyu bu ñëwee ñu baax a baax la ñuy doon jikko yi ñu lim yëpp nga xam ne mën na ñaata juróom-ñaari jikko yoo xamante ni wala ko juróom-benn jikko yoo xamante ni lu am solo la ci jigéen waaw ba pare tamit am ci ñoo xamante ne ay jéeg lañ am ci ñoo xam ne ay abkaar lañ ay xëj lañ mu ne yaa ayyuhal lazina amanu ay yéen ñi gëm qu anfusakum sorel leen seen bopp wa ahlikum ak seen njaboot naaran sawara yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm te dëggu ci seen gëm yàlla nee na ngeen sorel seen bopp sawara sorel ko seen njaboot sorel sa bopp sawara mooy jéem a xam li yàllay santaane te def ko jéem a xam li muy tere te bàyyi ko sorel sa bopp sorel sa njaboot sawara mooy sa njaboot say soxna say doom ñi nga xam ne yaa leen yilif sorel leen sawara mooy fexe leen ba yar leen yarul lislaam yar boo xam ne dana tax ñu mën a tënku ci li yàlla santaane te daw li yàlla tere kon lii aay bi day tegtale ne nit ki na wattandiku doon koo xam ne boppam rek moom moo koy ñor lu bàyyi xel njabootam parfois nga gis koo xam ne dañ naan la borom xam-xam la mag waaye da nga xam lenn ci ak njabootam ñoo xamante ni da nga xam ne ñii wax dëgg yàlla la yàlla xam doy loolu nag njuumte la maanaam ni nga jógee di defar sa bopp ba jug di defare bala ngaa defar kenn defaral sang njaboot waaw kon ndigal la nga góorgóorlu ba sorel sa bopp sawara sorel ko sang njaboot waaye sorel sa bopp sawara waaye nga góorgóorlu ba sorel ko sang njaboot te mooy yar bi nga xam ne moom nga war a yar sang njaboot loolu la yàlla di wax fii ne farata la maanaam nit ku ci nekk rek da nga war a góorgóorlu ba yar sang njaboot ci lislaam ba ñu seexlu lu bon ba ñu doon ñoo xamante ni dañuy topp santaane yàlla yi di wattandiku ay tereem loola nag na nga góorgóorlu ba def ci loo mën donte nag sunu borom tabaaraka wa taala mooy jubal waaye yow na nga góorgóorlu ba lépp li nga mën ci sa kàttan def ko gannaaw ba nag lu yàlla dogal nga xam ne loolu la ndax itam am na ci ñoo xamante ni sunu borom tabaaraka wa taala mooy dogal ñu am nuñ mel noo xamante ni sunu borom moo leen ko mooñe waaye yow na nga góorgóorlu ba la war nga def ko waaw waaye sàggane sa njaboot
ba la nga nekk ci lu baax yow yaroo leen ca loola moom wax dëgg yàlla bàkkaar la buñ sukkandikoo ci ay ji yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran na ngeen soreel seen bopp sawara soreel ko seen njaboot parce que sawara moom liy tax nga sori ko rek mooy nga topp santaane yàlla yi te watandi koy tereem waaw kon bu la yàlla waxee ne fexeel ba soreel sa bopp sawara soreel ko sa njaboot mooy fexeel ba topp santaane yàlla yi watandi ko ay tereem te yar ci sa njaboot yàlla nee na sawara woowu nga xamante ni waquuduha annaasu wal xijaara matt ma la nga xam ne moom moo koy alimenté annaasu mooy nit ñi wal xijaara ak doj la waaw yàlla nee na am na ci nit ñi ñoo xamante ni mattum sawara la ñuy doon waliance bi la ak doj yi nga xam ne ñu wax ne mooy doj yi nga xam ne moom lañ daan yett di ko jaamu ay xiram waquuduha annaasu wal xijaara alayha ma nga ca sawara woowu malaikatun ay malaayika yoo xamante ni xilaasun ñu dëgër xol la ñuy doon maanaam amuñu xol si daa doon ñu tar la ñuy doon waaw dañuy doon ñu dëgër ba nga xam ne amuñ benn toq yërmande si daa doon ñu tar la ñuy doon ñoo xamante ni moom doy na waar laa yaasawna allaha ma amarahum la leen yàlla digal ci ñu def ko ña nekk ci sawara nee na duñ ko moy mukk dañ koy def waaw wa yafaluuna maa yu'maruuna lépp loo xamante ni digal nañ leen ko rek dañ koy daal def alayha malaikatun xilaasun sidaadun laa yaxsuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna maa yu'maruun kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy dars tafsir bi in uridu ila al islah ma sarata ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh